واجعل جميع سنبي أبابي ولفتان لخيري كل بابي والياب والجوام معزمي زادنا تدربون المقدمي واجعل مبيتي ومقليتا مقبولة إلى المجيه ساعة وفك سني برسول الراء وجل آياتي فرأا وراء كل يكمل آجلا بكاملي ونجني من جملة البلابل والتكفي الأداء والتواجلي رجع ليالينا بالمعامل أبلي كوني أبدا سابسرا وزت قامة بجاه البسرا الذي البيت يقيني إلى الجنات ما ليس يمد رسول كريم بيتنا سار أحمد وخاني أساء الموت والجل السرمدان رسول سوين في البرايا محمد المختار لا قلق مثله ليمدعي قد أفت والهود أحمد أتاني بإذن الله جمت إباته بشير نبي ولا سا قبل محمد لقد جاني في البر سبق بالورى على كل مخلوق بي خلق التسند مدي رسول الله لقاد مطلبي وللأسيان والدرواس مفند وداد الرب ذا ذكور على نبي رسولا كريما مثله ليس يولد لقد معنى من صن المقوى محمدا يواكي ولدا قد مدى أو سيولد داني إلى متي زبي محمدا أماني ومن لم يوني فهو يرد علمت لدى الأبرار والبر والملا بأن المقوى سيد الخلق مفرد إذا ما مددت المستوى نلت فجة أكون بها بسرى لمن دام يسجد jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di siyaare noo ngi amaat mbégte ci ànd ak mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne soxna maam Issa Mbacké baaxoo na ko amal chaque année mu ànd ak mbokki taalibe yi ñu waajal jaayante bu toll nii ngir waajale ko màggalu Porokhane édition 2026 nag la ñuy waajal ngir fas yéene liggéeyali soxna jaara te dëkk bu sell ba di Porokhane saa bu tollee fii nag fédération Ahlu Café dañu daje def benn bloc daal di ñëw ànd ak moom liggéey bi soxna si ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la yéen kàddu ngay diglaat bokki taalibe yi ni ñu ko baaxoo ànd ak yow rek ñu barkeloo waat ko ndax albarakatul lil mutabarakin ñi ngi waajalaat màggal Porokhane édition 2026 mbokk yi wuy si nañ la tey jii yan kàddu ngay nuyu bokki taalibe yi. di delluwaat di sant yàlla rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat baax suñu njëbbal ci Cheikh Massa mi suñu dund sëñ bi sant sëñ Tuubaa mi suñu yaakaar tey ëllëg di am mbégte bu baax di defoon nañ ko daaw fekkewaat ko ren ñu gis waajtaayu Porokhane nit ñi ñu ciy feeñal seen mbégte di indi seen alal di ci def di indi seen doole daanaka depuis un mois ñu ngi ci àll bi di yeesalaat daayira Maam Jaara yi ñu gis mbégte mi nit ñi am ci Maam Jaara gis cawarte giñ ci am gis cofeel gi ñu am ci Maam Jaara nga xam dencaluñ Maam Jaara dara ñu ñëw Touba nag tey jii tey daayira yi nekk biir Touba ñoo tase fii tey waaye boo gisee nit ñi wàcce see ak nit ñi wàccee seen xéewale di ko joxe ànd ci mbégte ak xol bu sedd nga xam ne dañoo xam ki ñuy liggéeyal mooy kan ndax Serigne Touba nee na boo ma defalee loo man ma defal la loo mënut soo ma defalee loo mënut ma fay la lu la jomb te man de Serigne Touba dama fay lu ma jomb ndax lii boo ko xoolee xam ne liggéey bu Serigne Touba nangu la kon duñ def lu alhamdulilah rabbi alamin rek di ñaan képp ko fi teew rek yal na yàlla faj say aajo defal la gudd fan ak wér ak mucc ak yokkoog ndam ñu yàgg koo ànd ndax sama xol sedd na sedd koo xam lu ma bëgg a wax rek xeeb ndax boo xoolee mbooloo mi ni ñuy ñëwee ni ñuy indee seen alal ànd koog mbégte ànd koog fierté nga xam ne liggéey Sëñ Touba rek moo wóor. jaayante l'islam da ko bëgg saxaaba yi dañ ko defoon ak yonent bi taalib bi def ko Sëñ Touba dafa mel ne da ngaa yeesalaat tey ji jaayante yëg-yëg boobu lan moo la motivé. waaw jaayante dafa yàgg ci diine islam ndax alxuraan dafa wax ne ku jaayanteeg yàlla jaayanteeg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg ak Serigne Touba ku jaayanteeg Serigne Touba jaayanteeg ak Maam Jaara Buso kon nit ñi xam nañ li ci jaayante ak liñ la ci faye ëllëg moo tax bis bi saa yu ñëwee kenn ku nekk xooloo ni teg naa sama tegu daayira xooloo leen da nga naan
damay jël li ma amoon lépp ñëw jël ko jaayante ko soxna jaara te xam ne soxna jaara ku jaayanteeg moom rek jaayanteeg ak Serigne Touba. jërëjëf kon soxna si ngeen jàkkaar lool moom la soxna Maam Ba moom Serigne Saliou Mbacké Baye Fall borom Daarul Mawte moom la soxna si ndayele bés bi moom la tuddee bés bi kon nu ànd moom ci ay kàddu yu cant rek yan lay jot li bokki taalibe bi mbégte man la am ci bés bi nu ko tuddee tey jii. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la soxna Maam Ba Baye Fall borom Daaru maa ngi leen di siyaare bu baax ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur sant sama kilifa muy Serigne Mor Fall ma ca kër ga maa ngi siyaare bu baax Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal gudd fan ak wér di siyaare bu baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou waaye di siyaare Serigne Abbas Mbacké sama wasila di siyaare waa Daaru Koso yëpp di siyaare bu baax soxna maa Isa Mbacké di ko jox wàccuwaayam di wax ne Mbacké réccu ma lu ma ko doon xamee réccu ma lu ma doon àndeek moom ndax Mbacké ba ma àndeek moom ba léegi nag gisuma ci moom lu Serigne Touba waaw te nag jamonoy 2007 ba lay may ànd ak moom waaye ni may bàyyee xel Mbacké laa koy bàyyee xel musuma koo gis mu jaar ci wenn yoon wu wërta jaar wala wenn yoon woo xam ne bu ko ab taalu bay awee dana ko xeeb moo tax ma topp ci soxna maa Isa di ko ñaanal muy yàgg fi lool te wér di ñaan mboolem fédération yi nga xam ne ñoom la àndal di liggéeyal soxna jaara maamam ja yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci barkab sëñ ma Samba Mbacké barkab sëriñ Mourou Fati Xari di ko ñaanal yàlla bu baax caqam bi yàgg ci baatam bi mu yàgg ak mbooloo mi di sant ñi ma àndal ñëpp nag ndax ànd na ma ak ab délégation yu bari soxna Xari Fall jannatu mi ngi toog ak waa daayira maam jaaraam soxna maam Bousso Bousso mi ngi nii toog ak soxna maam Bousso Bousso mi sa waajur wu góor Cheikh bu moom sëñ Cheikh Bousso moom sëñ Bousso Yilimaan waaw mooy soxna maam Bousso mu ngi toog ànd ak soxna Bousso Lo mu dëkk Peew yor daayira maam jaara di sama mag bu daayira bu mag ànd ak soxna Daba Ngom mu yor daayira maam jaara bu mag soxna Ken Gueye bu jannatu ànd na ma ak moom mu yor daayira maam jaara bu mag ànd ak soxna Faat Seck me mu yor daayira maam jaara bu mag ànd ak man ak soxna Mati Dieng kon maa ngi gërëm mbooloo mi ma àndal mépp muy góor di jigéen sëñ Jili Ñang bam sa sin borom ku dogu dem noo ànd mu yor mbooloo mu bari ñooy góor ñi ña nga nee toog ak sëñ Jagaloom sama doom maa ngi siyaare bu baax Serigne Khadim Fall moomee boo noppee dinañ la jox kàddu gi nga limaat délégation yi nga xam ne ay daayira leen ci ànd ak man wuy soxna maam Isa ndax ak njàmbaaram ak nguuraam soxna maam Isa li muy yuutu yàlla na ci jot yàlla na yegg ni yoon Mbàkke Balla maa ngi ko koy ñaanal ci daara yi may xëy di ci gont ndax ci daara yi dong laay xëy nag xuru Mbàkke laa nekk yor daara ja jot soxna jaara ja maam jaara buy dem ci man lay jaar buy ñëw ci man lay jaar waaw maa nga xuru Mbàkke fi mu ne maa nga kër Serigne Saliou maa nga kër borom Daaru kon soxna maa Isa maa ngi koy ñaanal yàlla na yeggale sagoom kenn ànd koog moom barke borom Daaru jërëjëf waa rajo fan waa téléphone waaw télé waaw baax na kon nag maa ngi ñaanal waa télévision yëpp ci turu yow mi nga xam ne yaa yor micro central bi di ñaan nga gudd fan te yàgg fi te li ngay liggéey yàlla na nga ci am ndam te yàlla na nga ci kawe barke Serigne Touba kon jërë ngeen jëf muy góor di jigéen muy mag di ndaw sant naa ñëpp saam ga ma dëkk bàyyiwuma kenn maam soxna jaara sa géej gi àdduna manun ko xam mil siwal jini aw fin malikin manun ko xam soxna jaara sa géej gi àdduna bu sa baali mil siwal jini aw fin malikin borom Porokhane soxna jaara sa géej gi àdduna manun ko xam mil siwal jini aw fin malikin manun ko xam soxna jaara sa géej gi àdduna borom Porokhane mil siwal jini aw fin malikin jini aw fin soxna jaara sa géej gi àdduna mënu ko xam mil siwal jini aw fin malikin mënu ko xam soxna jaara sa géej gi àdduna mënu ko xam mil siwal jini aw fin malikin borom Porokhane waa ne yu nga te way nga te borom nga te boor nga dellu no pidi sellal yow la yàlla jox barke yu nga te way nga te borom nga te fo nga dellu no pidi sellal yow la borom Porokhane waa ne yu nga te way nga te borom nga te boor nga dellu no pidi sellal yow la yàlla jox barke waaye yu nga te way nga
soxna jaara moo sellal ku bëgg Seex Masamba Mbàkke donga yay xëy ca tool ya soxna jaara moo sellal bayu Sëriñ Moodu Faati donga yay xëy ca tool ya soxna jaara moo sellal soxna jaara moo sellal jërë ngeen jëf mbooloo mi salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi sàkku nag ñëpp toog ngir jëmi Sëñ Tuubaa ñii taxaw nii ñii taxaw nañ ñu dimbale toog soxna yi ngir jëmi Sëñ Tuubaa bu kenn xelli café tax nga taxaw na ñëpp toog loolu mooy ndigal li buñ paree rek ngeen wéyal liggéey bi waaw su ko defee ñëpp toog rek dégloo ndax rappel bi lu ñu xas ba romb lu ñu mën a wëlbatikuwaat di ñëwaat di ko waxaat te ginnaaw kenn ku nekk da ngaa indi say tiraanga bu nu sañoon tam kenn ku nekk dégg sa tur doomu aadama tam day juum képp koo xam ne rappel naa la te li ma wax am lu ci lënt ci yow man nga ma koo ñëw wax ndànk rek incha allahu taala ñu xoolaat ko kon mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di jox ñépp nag seen wàccuwaay tey ñaanal saahibul fadila wal wasila cheikh Muhammadul Muntaxa ibnu cheikh Muhammadul Bachir yàlla na ko fi suñ borom doole yàggal lool te may ko wér di ko ñaanal njabootu cheikhul xadim gi yëpp di ñaanal tam sëriñ Amdi Xadi Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal njabootu Cheikh Massamba gépp di ci jiital sëriñ Maam Moor Massamba waaye di ñaanal njabootu sëriñ Modou Fati Xari di ko teg ci loxo sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Modou Fati Xari di ko teg nag ci loxo sëriñ Modou Kara mi nga xam ne moo fi teewal njabootu sëriñ Massamba gépp ak rakkam sëñ Baye Cheikh Mbacke di leen siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu itam borom jotaay bi muy soxna maam Issa Mbacke ahlu café bintu sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba ak mbooleem bokkam yi tedd yi nga xam ne ñoom la feggool ci bis bu tedd bii soxna Ayda Mbacke soxna Ndey Saynabu Mbacke soxna maam Jaara Mbacke soxna Mbeen Mbacke ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo sant Mbacke yépp teewee jotaay bi feggoog soxna si ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu itam bàjjen Faama Lo mi nga xam ne moo jiite fédération ahlu café ca Dakar ak li ko wër di nuyu itam mbooleem daayira yi maam jaare yëpp di leen ziyaara di nuyu itam soppey soxna maam Issa Mbacke yëpp ci njiital suñu yaay soxna Faati Mbeng noonu itam la ñuy nuyoo mbooleem xale café gi ci njiital sëriñ Daam Café ak ñi ma ko àndal ñëpp Baye Jibi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Baye Ousey Baye Sëriñ Touré ak mbooleem ñi nga xam ne ay kilifa lañ nekk fii ci Touré te doon ay kilifa ci soxna si ginnaaw bi mu nekkee kilifa ci ñoom di nuyu itam Serigne Touré mi nga xam ne mooy taawu Baye Massamba Touré te wax dëgg yàlla lépp loo xam ne waajuram wu tedd daana ko def rek ci liggéey bi mu koy taxawee moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax a baax di sant ñëpp nag bàyyiwuñu kenn fas yéene nag tàmbulee lim li nga xam ne moo teew ci jaayante bii nga xam ne moom la ñu def tey ci alxames jii nekk ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier 2026 yàlla nañ ko teewee déwén yu bari ci barke borom Touba kon dañuy tàmbali lim li nga xam ne moo fi teew ci ay addiya ñu ngi koy tàmbalee ci soxna maam Jaara Siise ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jiite ci xayra ànd ko suñu bàjjen bu baax di bàjjen Jéeme Ñang ñoom nag dañuy liggéey bu am solo daan ko indil soxna si fii ci kër gi waaye soxna si ci boppam moo sàkku di leen fekki moo tax ñoom seenub jaayante soxna si dafa demoon ñu jébbale ko mu am solo lool te at mu jot ñu def ko kera bi nga xamante ni bii soxna si dem na fa muy bërki démb ci ngoon jébbale nañ téeméeri junni ak ñaar fukk ak juróom waaye itam joxe nañ ci café gi fukki junni ak juróom benn muy téeméeri junni ak ñeent fukk ak benn soxna maam Jaara Si joxe na ko ak kaamilu alxuraan ak ci xasida yi sindiidi ñaar fukk ak juróom-ñett loolu nag di liggéey bu rëy di jëf ju rëy joo xam ne
ñu ngi ko ciy ñaanal moom ñi mu ko àndal di ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba at mu jot ñu gën koo man bu nu tàmbalee nag rappel li nga xam ne moo fi tey teew tey jii ñu ngi koy tàmbalee ci bàjjen soxna Juma Ñang ak soxna Joor Amar nekk fële ci Touba Daarul Xudus ñoom joxe nañ juróom benn fukki junni ndax ginnaaw bi daayira bi joxe ñaar fukki junni dañoo am ak mbootaay gu am solo goo xam ne soxna Joor Amar moo ko jiite te at mu jot dafa am loxo boo xam ne da koo jagleel soxna maam Jaaratullaahi Mariama Bousso loolu tam di liggéey boo xam ne bu am solo la ndax wax na ma ci téléphone ne ñi bokk ci mbootaay gi ñëpp daf leen di wax ne leen képp koo xam ne nangu woo nattu maam Jaara doo bokk ci mbootaay gi kon loolu pëstéef la ndax lépp lu jigéen yëkkati cërub maam Jaara war cee génn kon soxna Joor ak bàjjen Juma joxe nañ juróom benn fukki junni ñu ngi leen sant baax di leen gërëm soppey soxna maam Isa Mbàkke ahlu café ci njiital sunu yaay soxna Faati Mbeng ñu ñaan yàlla mu oyofal yaram wi nekku fii mi ngi Italie waaye soxna Ndey Jenn mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak soxna Astu Mbeen Jaañ sasoon nañ leen ñaar fukki kiloy café defar nañ ko ba indi nañ ko ñu ngi leen sant di leen gërëm soxna Mati Kanji ak soxna Njaaye Faal joxe nañ saako soble saako pomme de terre waaye boole nañ ci itam fukki junni ak juróom ñoom itam ñu di leen sant bu baax te di leen gërëm Baye Sëriñ moom sëñ Maam Mor Touré moo ma jox jaayanteem dafa yor fii ab réseau boo xam ne da ciy liggéey jaayante na ñaari saakoy xorom ñu di ko sant baax di ko gërëm soxna Mbeen Juuf ak naaru soxna maam Isa Mbàkke ahlu café joxe nañ ñaari junni soxna Xemes Fay yebal na sëñ Fallou Tine mu jóge Degeer ñoom itam joxe nañ juróomi junni Baali Jóob soppey Sëriñ Saaliw moom itam joxe na ñeenti junni yaayam moo ko indi ñu ngi koy sant baax di ko gërëm soxna Astu Gaawaan Sekk joxe na 6 douzaine kuddu waaye joxe na tam ñeen fukki palaat ak juróom-ñett mooy palaat yi nga xam ne moom la ñuy séddale laax bi bisu Poroxaan ci suba gi ñu di ko sant di ko gërëm bàjjen Faati Wilaan ak bàjjen Aminta Lo joxe nañu ñaari saakoy ceeb ak benn saako soble ak ñeenti junni soxna Ndate Gàmmu moo daayira bi mu àndal joxe nañ saako soble saako pomme de terre ak ñaari paketi machi ak fukki junni soxna Njéeme Kan moom itam ñu ngi koy sant baax di santam suñu bàjjen baax bi nga xam ne moo jiite woon daayira bi te wàcc liggéey te bokk ci waajuru soxna si yal na yàlla dolli leeram moom itam muy ku jàmbaare moo ak soxna Awa Caam joxe nañ saako ceeb saako soble ak fanweeri junni ñoon itam ñu ngi leen sant baax di leen gërëm Baay Sëriñ Touré moom itam xam nañ ko bu baax a baax muy kilifa fii ci koñ bi ci njabootu Touré joxe na ñetti junni jaayanteem soxna Xariloo joxe na saako ceeb tekki saako soble ak junni soxna Bintu Jaañ ak soxna Astu Jaañ joxe nañ saako suukar ak fukki junni ak ñeent yaay Njaaye Jóob moom itam joxe na fukki junni muy yaay Njaaye Jóob garaw Baay Jóob waaye itam sëñ Saaliwu Nduur foofee la nekk ci moom nekk borom pëstéef at mu jot moom itam dana joxe saako ceeb soxna Mbenge Mbeng moom itam joxe na ñeenti junni bàjjen Ndey Géy Tàkko joxe na saako soble ak juróomi junni bàjjen Ndey Géy Tàkko joxe na saako soble ak juróomi junni soxna Fat Jaañ joxe na saako soble saako pombiteer ak ñaari junni bàjjen Nogoy Siise moom itam yaram bi moo xaw susaade waaye yeble na moom itam ay ndawam indi nañ fukki junni soxna Njaay ak Cheikh Njaay ak soxna Dem ñoo séq daayira bi joxe nañ saako ceeb saako soble ak ñaari junni soxna Jaal Kundul joxe na juróomi junni bàjjen soxna Géy jàkkay Sëriñ Bay Njaay joxe na ñeenti junni bàjjen Faati Anta Touré ak soxna géwél mi nga xam ne moom la soxna si wax ne na noppal bàjjen Faati wutu ko ci liggéey bi ñoom itam ñu nekk fii ci xayra daayira mag bi ñoom itam joxe nañ fanweeri junni muy 150 000 soxna Xaatimatu Sàmb joxe na saako pombiteer saako soble ñaali booli cere
ak juróom-ñaari junni moom itam ñu ko sant baax di ko gërëm. bàjjan Mariama Gueye joxe na saako ceeb saako soble am na añ boo xam ne tam da ko baaxoo di jox soxna si añ boobu joxe na ko fukki junni ndax xam ngeen ne suñu demee Porokhane day xat tibbu añ di ko indi jafe na waaye dafa jël nag añ boobu joxe ko fukki junni jox ko soxna si. soxna Anta Ndiaye Daaru Karim joxe na saako soble saako pomme de terre ak fukki junni waaye Maam Jaara Fall joxe na saako pomme de terre mère Fat Fall joxe na 10 000 ak saako pomme de terre soxna Ngaan Fay joxe na saako pomme de terre ñoom ñëpp nag ñu ngi aju ci daara Anta Ndiaye bu Daaru Karim ñoom itam ñu ngi leen di sant baax te di leen gërëm. Maam Jaara Kare mi nga xam ne moo jiite Maam Jaara yi ànd ko soxna Maam Jaara Njaay ak turandooy Maam Jaara yi joxe na 3 kiloy poobar ak keesu laaj. waa xaar yàlla soxna Awa Jaw ak soxna Joor Njaay ak ñi ñu àndal joxe nañ saako pomme de terre ak saako soble ak 3 junni. Fat Jóob Ñas joxe na 4 fukki litre yi diwlin ba pare tekki fukki junni. soxna Rama Saaxo moom itam wax dëgg yàlla jàmbaar la joxe na 2 saakoy ceeb ñu di ko sant moom itam di ko gërëm. soxna Maam Jaara Jenn ak Aram Jaw ak Ndey Saar joxe nañ saako soble joxe nañ saako pomme de terre waaye teg nañ ci tam li nga xam ne mooy juróom-ñetti junni ñu leen sant baax di leen gërëm. Bàjjan Cekka Njaay joxe na saako pomme de terre joxe na saako soble teg na ci tam 2 fukki junni waaye itam soxna Maam Jaara Mbay moom itam ba léegi daayira boobu Bàjjan Cekka bi mu demee ba tële moom la ko jox mu taxawu ko moom itam dafa am mbootaay googu moom itam joxeel na mbootaay gi 2 fukki junni kon soxna Maam Jaara Mbay itam ñu lay sant di ñaan nga jottali ñu cant waa mbootaay gi. soxna Xadi Sow Mbàkke Bawal joxe na saako suukar 20 litres diwlin saako soble ak 5 junni. Ngaan Njaay Saam joxe na junni moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Faati Géey Tindoodi joxe na 2 saakoy soble ak 4 junni. Baay Balla Kan moom itam di safooru ahlu café joxe na 4 junni. Ndey Sekk Jàkkay Njuga moom itam moom lañ tuddee woon Xelkom ji ren moom itam joxe na fukki junni. soxna Xadi Silla moom itam bokk ci xale yi nekk fii ci kër gi moom itam dafa am mbokkam wàjj liggéey waaye yaay Soda Jenn indi na jaayanteem mu toll ci 3 junni. soxna Mati Gueye soppey Nabi ñoom joxe nañ 81 000 yi nag 31 000 yi saako suukar la 50 000 yi moom lañ joxe ci waañ wi. soxna Ndey Jóob ak Baali Mbay ak Paala Mbay soxna Ndey Jóob ak Bàjjan Paala Mbay ñoom itam dañ leen a sasoon 2 fukki kilo café waaye dañoo joxe fukki junni njëgg. soxna Ndey Gajaga moom itam joxe na fukki junni ak 2 téeméer. soxna Sooda Jaañ moom itam barkeeloo na junni. Fat Faal Asalem joxe na saako ceeb saako soble ak benn mbisu jimbo ak fukki junni ak 2. Maam Jaara Kare moom itam muy daayira Mohamed Njaay ñoom joxe nañ fukki sasay jimbo moom lañ leen sason. Maam Jaara Juuf Baxdaat joxe na saako soble saako pomme de terre ak 2 junni mooy daayira bi nga xam ne foofu la góor yàlla mbay nekk. soxna Xadi moom jëm ñu ngi sant baax di ko gërëm. soxna Di Faal moom itam soppe soxna si la joxe na saako ceeb ak 5 mbuusi ndox. soxna Maam Jaara Ñang Umul Xuraa moom itam joxe na 30 000 yoo xam ne mooy liñ ko sason muy café gi waaye joxewaat na 50 000 soo ko boolee muy 80 000. soxna Njilaan Jang ak Mbay Kan joxe nañ saako pomme de terre ak fukki junni. Moodu Silla ak Bàjjen Bintu ñoom joxe nañ 4 fukki litres diw muy 2 bidon 20 litres ak fukki junni. Mama Jaañ joxe na saako suukar ak 15 carton kaas moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. soxna Tuutaan Njaay joxe na fukki junni ak 2 fukki kiloy café moom ci boppam tam jaayante na bidongu diwlin joxe na ko ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. soxna Kaluka joxe na 2 fukki kiloy café joxe na tam ci rosi yi
ñeenti junni joxe na ci jaayante waañ wi ñeenti junni muy juróom-ñetti junni moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm suñu bàjjen maam jaara jaw moom itam ca ndaam joxe na juróom-ñetti junni ñu ngi koy sant baax di ko gërëm bàjjen ami mangaan joxe na saako soble ak saako pomme de terre ñu ngi koy sant baax di ko gërëm soxna Ayda Jóob fii ci xayra moom itam joxe na ñaari saakoy ceeb ak juróom benn junni ñu ngi koy sant baax di ko gërëm soxna Daba Sarr Saam marché bu tas joxe na moom itam ñeenti junni soppey soxna maam Isa ahlu café yi nga xam ne ñoom itam dañoo nekk fële ca Daaru Karim maam Bintu ñoom jiite ko ñoom itam jox nañ soxna si addiye ñaar fukki junni yu ñu dajale ñoom itam ñu ngi leen sant baax di leen gërëm te mbootaay googu muy soppee soxna maam Isa ren ji lañ ko sos Serigne Touré mi nga xam ne mooy borom kër gi di doom ci Baye Massamba Touré moom itam joxe na ñeenti junni soxna maam Jaare Guèye xayra moom itam joxe na fukki junni ñu ngi koy sant baax di ko gërëm soxna Ayda Mbaw yoonu Daaru Rahman joxe na saako ceeb ak fukki junni moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm maam Jaare Guèye moom itam joxe na fukki junni bàjjan benn bajaan ca Keere moom itam joxe na maanaam bërigo dugub la joxe bërigo dugub ak juróom benn junni ñu koy sant baax di ko gërëm soxna maam ba danaa ci ñëwaat ndax moom la ñu tuddee bis bi dinaa ñëwaat ci moom soxna Awa Fay joxe na 10 kilo café moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm waa Daaru Tanzil joxe nañ saako ceeb saako suukar ak 10 000 soxna Xujja Faal gaaraas joxe na saako pomme de terre ak ñeenti téeméer ñu ngi koy sant baax di ko gërëm sëñ Cheikh Diagne mi nga xam ne kenn la ci soxna si di doom ci soxna si moom itam joxe na jaayanteem jox soxna si oto la ko jëndal oto bi nag carte grise baa ngi nii sëñ Cheikh Diagne moo ko jëndal soxna si kon moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm di ñaan yàlla lu man ren rek yàlla na man déwén lu ko ëpp ci barke borom Touba waa bàjjan benn bajaan wax naa ko ñoom dañoo joxe bërigo dugub ak juróom-ñaari junni lim naa ko ñu ngi koy sant baax di ko gërëm léegi nag ma jeexale soxna maam ba ca saam mi nga xam ne moom la ñu tuddee ngontu mi moom bañ ko tuddee ngontu mi ba léegi mi ngi wane ne daa bokk ci liggéey bi tey jii bi mu xëyee daf ma woo téléphone ne ma jaaral ci kër gi ma dem këram ba ma demee mu defar ay ndékki yu mucc ayib teg ko ci oto boole ci nag ndox mu baree bari moo xam ne liñ fi naan lépp mënuñ ko fee jeexal wax ne dafa bëgg ñu defal ko ci bis bi waaye bi mu ñëwaatee léegi tam joxe na enveloppe bu am solo boo xam ne enveloppe boobu tam da koo joxe wax ne tam enveloppe boobu da koo barkeeloo ci liggéey bi nga xam ne lañuy liggéey Sëriñ Tuubaa waaw kon Cheikh Diagne mu doon wax léegi ne joxe na oto teg na ci ñaar fukki junni yónnee na ko ci sama weef léegi nii kon joxe na oto dolli na ci 100 000 francs 100 000 francs yónnee na ko léegi ci sama weef kon Cheikh ñu ngi lay sant baax di la gërëm te ba ñuy dem Xelkom moo jënd nag yi moo def ndugg mi moo def lépp am na yeneen yu muy def yoo xam ne sax jarul ñu koy wax man bi ñu nekkee ci tournée bi rek daf maa woo téléphone ne ma sa dépense su kër 1 mois ñaata lay doon ma wax ko mu dugalal ma ko ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem xare saxaaba yi mu àndaloon am na ñoo xam ne dañoo farewoo joxe seen dépense kon nag yow mi ànd ak soxna Maam Isa yor kàddoom di ko waxal sa dépense su kër weer maa ko war a yor yónnee ma sama dépense su kër kon loolu mënu ma ko bañ a wax kon nag murit moom lu coow li bari bari jëf rek ku jëf daal yaa ngi ci yoon wi ku jëful nag loo mën a def rek defoo dara